non mënu ma ko bàyyi. ah waaw jeex na. dëgg yàlla mënu ma ko bàyyi. ah. mënu ma koo bàyyi. Seydi Mbaye teel na ko ba. ah waaw moom cëram la. jeex na nag. waaw cëram la ku am lii nga am. baa mu mën lii nga am. baa mu am lii nga am. déedéet ku am lii nga am. baa mu xam lii nga xam. waaw kay waxee ko ni mu ko bindee. ku am lii nga am. baa mu xam lii nga xam. am lii nga am baa mu xam lii nga xam. kay du man lii nga man ndax du doon ko maye. ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam. mama Abdou du man lii nga man ndax du doon ko maye. waaw ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam. du man lii nga man ndax du doon ko maye. waaw ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam. waaw du man lii nga man ndax du doon ko maye. waaw ragal yàlla gaa tax su dee waare fii dafay mel ni gàncax gu yàgg am taw. waaw ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam. mama Abdou du man lii nga man ndax du doon ko maye. dafay ni ku am lii nga am ma xam lii nga xam si du man lii nga man ndax du doon ko maye. ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam. waaw du man lii nga man ndax du doon ko maye. waaw newoon naa du man dee di wax ay wolof. walakin hada mënul ñàkk am. ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam. Abdou du man lii nga man ndax du doon ko maye. xam nga ayaa xaadi Abdul Aziz am nga ndam. ne yaa tax ma def way wi jar ngak njëgam. waaw ku am lii nga am baa mu xam xamu yaay sa feeto du man lii nga man ndax du doon ko maye. am nga ngeen xam ni abu doy sa feeta si ñun. waaw Sénégal waa ko wurus wuy ngalam. ku am lii nga am baa mu xam lii nga xam. du man lii nga man ndax du doon ko maye. waaw ni leen yàlla buru yàlla dolli ngërëm ci Abdul Aziz dolli waatay Abdou donay Maodo jaagi di la biire nit ñi ci diine am Abdou na gën déglu tey bii ma wax ay melo bu kenn weddi ndax maa ko yor xam nga ni Serigne Abdou day waare tey yeete tey defar ay bu loolu moo di mbir. waa jële su dee waare day bëgg la tey jaaxuloo bu gan te doo gis mu xeebit kema. andi fa bi su dee way yonent bi su baatam jibee da ngay wax ni moo dàq sax ay xalam. xam nga ni tabaarak taya ahsanal xaaliqiina di leen barakallahu baari na sax. xam nga ni su fekkoon sëriñ si danoo doon ruus ma de damay wax ne Abdoulaye fi gis yee waa jële sëriñ Abdoulaye gisu du xiiroo du giiroo du sonko du tongo te doo gis mer. xam nga ni du fam bopp ki bokkam du goru si sura ak da koy def ni boppam du ko. yee waa jële du leewoo du feewoo bi joo kamal loo xam nga ni nitam ñi ko tongom te dul tax mu bangam dafay jaamu yàlla di yee waa jile iñaanul feñaagul du kuy am dinay kii du kuy soxul jëmbat ngi lakk bakkan. am Abdou du kuy bee di jëmbatu du kuy jeexi jëmbatu du kuy kuy mer ba fenk du loxo ngir mer. gisuma fi kumaandoo
Abduna yaa di bawkat bu mag be xanaa doon law saa su ne ci ñi xare xam nga ni sa tobu dem ba bul naa del xel du sunna lu dul yee waa jile bu kenn tax nga juutal sa jëmbat yëgal ni juuta bu jeebee du ram reeni ta xalifa bi bawal di di joor saa su gaañe na law si ku baw ni di joor yaaya yoo ay garu diine di sa tol baaya del bay te wattuy golo bul degu dugub kon nga sàcc bu sa waa jile fa bul tànki Makka bul mangi jàkka ngay fokki raaka sa gëm bëgg nga xalifa bi saxal ci ku woyofulu bul dem di royloo te bul waate maqaama yee waa jile ku aw yoonu Tijaan du wooteeg maqaama du woote ku wilaaya su doone ku xalifa bi du fa bopp mit ween ci kaw bépp nawlem du leen dëkk ci suuf ci ni buur ak daga xam nga ni su fekkoon danga woote tey ak wilaaya ko nit yi gantul nga dal waa ji la tasaxu yoon wi xam ngeen ni ñëppay waliyu shukran li mawlaaya mooleene xam nga ni Sëriñ Abdu tey as jege gi ma yetu la ko dama xam ne yow rek mat jëkkër waa ji la xadin ka xotukal bikra yaa sayyidi wala gar wala am na ay war xalifa bi murid seet bi seet ko maa bañ nga teet ko te teeyoo ba gis aw ma yee waa ji la gisal reeju neex jee xolu safu xorom ji ani taat ku delloo du gi xar kan waa ji la su seekee di baay yooyu dogal can ci doom ci yow laa yeyal loolu xam nga bu cër xam nga ni sa seet bi du dox kii du wax du fay du gor baasuul jëm yëpp jëkkër waa ji la sa seet bi du wax ki du fay ki du fay du gor baasuul jëm du yëpp jëkkër waa ji la dañuy xëy ci sargal la boole di laaj kuram waari gar bëgg xam ay yee waa ji la su ab taalibe yi gëm sëriñ benn yoon sëriñ àddina maa la gëm maa la gëm xam nga ni sëriñ Abdu man maa la gëm si day ñoo la gëm ñoo la gëm ñoo la gëm xam nga ni su ab taalibe yi gëm sëriñ benn yoon sëriñ àddina maa la gëm maa la gëm xam nga ni su dollee ga ba mu goy ba muy ñaari yoon kërit maa la gëm maa la gëm maa la gëm xam nga ni su dollee ma dolli mu dolloo ci dolli ma dolli nga ba dolli nga lu raw am xel am Abdu su dollee ma dolli mu dolloo ci dolli ma dolli nga ba dolli nga lu raw am xel xam nga ni sëriñ ñoo di waale te gewal yee di juumu na ko jàngul aruute ku bayaana ki igam xam nga ni sëriñ Abdu bi illati fi fuaadi la koy tax mu wër yaa ko am yaa ko xam xam nga ni sëriñ Abdu man yaa ma may montarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu yee waadi la walakinnani xaamidun saakirun saasu asugar maye jaami tam nay gër xam nga ni sëriñ Abdu man yaa ma may montarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu aw mag pay xam nga ni sëriñ Abdu man yaa ma may montarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu aw ay sabeeto mam Abdu man ma may montarak ak yeneen yëf yu rëy yooyu aw mag pay waadi la walakinnani xaamidun saakirun saasu asugar maye jaami tam nay gër xam nga ni su way weeri gërëm di may ko lu gërëm amul yaa ko am yaa ko xam nga ni
سفيتو وينا نبتاي جسناني ويوي دوم يا سفيتو وينا نبتاي جسناني ويوي الحاج أبو وينا نبتاي جسناني ويوي يا لك رضوان ماما عبدو رضوان يا لك رضوان ماما عبدو فرب العرس يا عجبا شيع العادي عبد العزيز مالك توتوربي خليفه دباخ بقت متسري لا بير نيت تيدرين ماما dafa nooy lool ba mel ni farin ku baax taxul nga mel ni moom Sey Alaaji Abdoulaye Si Maalik aalim la abi nabi faris mel ni moom jafe na tab la yaaram la wa xayartu bi xadifaalu waykat yi way way te sax cëgg la day way kunu koy jëleete gis naa ni way dabul xaaji may danoo far xalifa yow dong lanu yaakaar lii dong yee ko wax waaw waaw Sey Alaaji Abdul Aziz Si Maalik fa bëxit bëxit waaw waaw يا سيدي وملازنا من كان حاتم عصره والباري wax loolu سيح الحاج محمد الحبيب سنة ماما عبدو rakam di baax فبخن بخن يا سيدي وملازنا ماما عبدو من كان حاتم عصره والباري ونفات يوم الخيام لنو يا كارغت يو أرم لو مام كمجا دباخ دوم يا إسرائيل سلعاد أبرايس مالك لاني عجبت ببدعة مالك وإمامنا نعم الفتى من هذا كل فخر لملا وتولد مالك شيخنا أمام عبد ذاك الذي هو عمدة الأخيار نال الولاية والسعادة والتقى بعمادة ودارت الأبرار لويكتي ويكتي طيبي تسق جقل دي ويدي ودبا غير المبتاي قسطاني ويدب الخاج بيّد ودبا يميتو وين المبتاي قسطاني ويدب الخاج بيّد بيّد سفيتو بتاي يسناني وي ابو الخاج بيد ابو باي ام خير وين بتاي يسناني وي ابو الخاج بيد ما فرود عند الفيا رب سلم على المصطفى تنجم عبد العزيز تكتري اي جفم فيا رب سلم على المصطفى خمتك جري أي جمال أمليك أمبام خمليك خمليك مليك من ناخد دون ما شاء الله تعالى macha allah jërëjëf alxaaji Ngañ jazakallahu xeyran yal na yàlla fay la ah ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Ahmad
yaa ngi woon foofu mu ngaa bëri ay montre de macha allah. man gars yi daal dama leen a faa. waaw ñoom daal kar nañ montre ba moom. macha allah yaa ma may montre rek yeneen. ñoom kar nañ montre ba joxe tekki nañ seen montre yëpp joxe. fa tabarakallahu waaw. yal na yàlla barke lépp. allahumma ci daraja yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa ne yow moom boo tardé dañ lay baal. waaw dañ la nañu duma. ndax bëri ngay heure fi mu toll nii yaa ngi juróomi heure. ñeenti heure ngi ni ak bi ne ci téléphone bi. yow waratoo tardé de. fa tabarakallahu jërëjëf Thierno Saïd. dafa am nag loo xamante ne bii ne. man maa ko sàkku. waaw maa ko bëgg. waaw nga sëñ Ahmed mii. chaque jour mu toog fii laajal nit ñi. waaye tey dama bëgg ñoom ñaar ñii. mais barki démb li fi Ahmed Fall def. waaw léegi nag Ahmed Fall. tey warul laaj. tey warul laaj dañ koy laajal. waaw kay. tey Ahmed Fall la ñuy laajal ak Ngañ Baay. ak Alxaaji Ngañ Baay. man dèjà am na ñu may yónnee message naa man dañoo bëgg a jox aadi Serigne Abdou Aziz Dabakh Malick Ngañ. waaw kay am na ñu may message nii pour wax ma loolu farata la. loolu farata la. waaw donc ku ci bu ko defee daal Thierno Saïd